ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fii jëm Serigne Touba di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci ndigalam ak turam leen di jottali kàddu gii mu ne ñu ko Serigne Cheikh waxee léegi rek liggéey bi ba mu tàmbalee ba nag ni ku fi mën a nekkal Serigne Touba teg na ko ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb mu di ko nuyu bu baax di ko jot ni nuyoo Serigne bi ak ub cantam ak ngërëmam ak mboolem rakkam yi ak mboolem doomam bi mu ne di ko wax ne Serigne bi nee na sant na ko bu baax a baax gërëm na ko bu baax a baax mu ne xam na ne fa maamam ja féete woon njabootam gi wàcc du ko léegi mu ne loolu nag mu ne loolu maam Cheikh Ibrahima moo leen ko fàggul mu ne ndax loolu du kiimaan ndax képp ku bokk ci moom jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy sa mandarga sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla bu baax ci tawfeex jooju nga xam ne ñëpp ko bëgg te yël la ko yàlla yàlla na ko ci gàttalu bay ko di loolu jawe ñor toog ak mbooleem taal gi Sëriñ Tuubaa yëpp mu ne ni ko Sëriñ Fallu waxee sëriñ taalibe yëpp toog sant mu ne waaye yéen nag yéenay jawriñ bi ndax li sëriñ Cheikh wax léegi rek buñ jëriñoo ci sëriñ bi Cheikh Ibrahima mu ne kon nag lépp lu jëm ci taalibe yi yéen a ca war a jiitu mu ne waaye alhamdulilah rabbil alamin wàccu leen ko mukk ndax yéen ku gis seenu doxin tey settantal dana ko yéem lool ndax adduna de li muy nëx li muy xumb booy wén seen bopp te gën leen koo xam waaye da ngeen dëddu lépp jeexal seen lépp sëriñ bi soxlawu leen dara ndax tabax bii de mu ne fitale ci kër gi ñu nekk ndax li fi ñàkk bari na lool mën na ñaari milliards mu ne te yàqu kat ci addee ji dara addee ji def yàqu ci dara sotti ko ci te koy dugg këram da ngay yéemu ndax lañ dëkkee mu ne loolu nag ak dëgg rek ko indi ndax adduna moom loolu rek lañ koy doyee kon nag ku ko mën a dugg ngir jëlee ko ngërëmul yàlla la nga wax dëgg la ci yow mu ne kon sëñ bi nee na muy leen sant bu baax di leen gërëm mu ne bu jëf doon doy mu ne la seen maam jëfoon diggante boog sëriñ bi ba mu fayee ko ni mu ko fayee ngeen tàbbi ca biir loola mu ne loolu doy nga leen sëkk waaye kenn ku ci ne da ngaa mel ni ku mës a jëf daal loolu tawfeex la mu ne xam na ne loolu dañ leen koo fàggul rek mu ne yàlla Sëriñ Tuubaa fay leen te nangul leen jëf te baat bi ngeen di faral di wax rek muy jekku ndigal mu ne yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal mu ne ndax xam nañ ne mooy seen yitte fu ngeen nekk rek ndigal leen fa bàyyi moo tax lu sëriñ bi di santaane tam ital ko bu ko tegee seen loxo noppi na ci moom mu ne xam na sëriñ bi lam ca bëgg moom dana ko am sëriñ moo di aminte nag mu daan def bu nit ñëwee jox ndigalul Sëriñ Tuubaa day yëkkati addiyaam joxe ne la maa la ko sant ndax fii ma nekkoon ndigalam fi bàyyi kon nag ñoom mu ne loolu seenu doxin la tawfeex la du leen Sëriñ Tuubaa beral ndax seen maam mu ne mas naa dégg ci Saaliw mu ne sëñ bi dafa waxoon ne ndax am moos Ibra Faal mii de mu ne noonu la ko sëriñ bi waxee mu di leen nuyu bu baax di nuyu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif moom ñi nga xam ne ni ko sëriñ Fall waxee léegi
ba liggéey bi tàmbalee ca at mu njëkk ma ca Cheikh Mamadou Lamine Bara mu ne ca la ko sëñ Mamadou Mountakha doyloo woon ca màggalu ñaareel ga mu wax ko ne ko sëñ Cheikh day borom sa Cheikh mu ne moom sax da koy tudd naan ko Baye Fall la daal ne ma kon nag liggéey bi damaa bëggoon mu jiite ko di ko taxaw waaye ne ko nag du li ma jege de waaye pasew rek a tax ak itte ji ma gis ci moom mu ne loola nag mu ne ñoom ñëpp nag loolu lay xam ci moom mooy pasew ak liggéeyam sëriñ bi déglu ndigal te du ko wàcc mukk sëriñ bi daal ne mu lay sant bu baax ndax lépp ndigal lu jóge sëriñ bi buñ ko ko jottalee noppi na ca moom du ci am benn soxla sëñ bi moom du tax fa lu loola rek dafay daal def yitte def ci jomam def ci pëseetoom ak noppal ko si ñoom ñi ko waroon def ba liggéey bi àgg mu ne kon ñu ngi koy ñaan ci barke sëñ Tuubaa mi nga xam ne li muy jëf jëmm ma tax jiituwu leen ci man dara luul ak bëgg kon moom daal wax ne kenn ku ci ne su ma ko digalee dara dana seet fu muy jaar mu ne waaye Ibra Fall moom du sàkkal boppam aw yoon xam ne lu sëñ bi santaane mën naa am kon nag tawfeex jooju doy na sëkk jënd jëfam rek benn jëfam rek mën naa xeet li murid yëpp adduna ak àllaaxira kon nag li ngeen koy jëfal guddee bëccëg te du ngeen wàcc mukk na ngeen xam ne tawfeex la jum leen defal waaye du yomb kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ndigal lii Serigne bi joxe woon te ngeen def ko lu kawe njottam ak moom li mu ci waxoon ci setal dëkk bi mu ne yàlla leen ci Serigne Touba fay ngeen jàpp ko bu baax ngeen yàgg koo jëf bu baax Serigne Touba nangu leen jëf ji te lu ci waay façon ci aajo lu mu mën a doon yàlla ko Serigne Touba gàttandu fajal ko aajo jooja lu kawe njortam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf kon kon sëriñ bi nee na ñëpp tàllal loxo yi